bi yaatu na te suuf si nooy na waxtaane Bamba fi yal na war na barke borom Tuubaa asanil baaqi min asheytaani inda mamarriya wa fil awtaani xibaadati tadabtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa sukuri li raafixi rahmaani wa sakuri awaytu maa xawaau saabiquuna jaani xawmun muraafiquuna barke borom Tuubaa defar nga say mbokk defar aw jaambur ba ñëpp jag nga jàpp nag sa njàmbur defar nga gaa ñoo xamit ñu xam leen defar nga gaa yoo xam ne sax xamoo leen barke ku baax ki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi nuyu mbokki waa daara yi ëttu waxtaane aji màggi ji borom Tuubaa daara ji ni waxtaan ci màggug sëriñ bi ak mbiram noo ngi nuyu ñëpp bàyyiwunu kenn di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool waaye di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin noonu lañ koy ñaanale bundikar Cheikh sépp ak mboolem njabootuk borom Tuubaa gi ci zahir di siyaare bu baax mboolem waa daara ji bàyyiwunu kenn ci soxna yi ak ci góor yàlla yi bu nu jëlee nuyoo góor yàlla yëpp teg ko ci loxo sëriñ Seydina Aliyun Jeng Mawaahibu Naafi' bëgg kafe lool dana mën a tasaaroo ci waa daara ji ñëpp bàyyiwunu kenn ñoo ngi sant nag borom Tuubaa bu baax moom mi nu mayaat ban dellusiwaat ci seen émission bii di jotaayu mag ñi ñu koy amale fii ca daaray ëtt waxtaane borom Tuubaa mu mel ne alxames bi jàll dikkoon nañ ak yéen ci kenn ci mag ñoo ñi nga xam ne ñoo fekki woon sëriñ bi ba mu defal leen ñu jëloon ca kenn muy jàmbaar ju màgg ju tedd muy sëriñ Nasir Mbacké muy kenn ci njabootu ba kenn ci mag ñi nga xam ne toppoon nañu sëriñ Touba muy sëriñ Mujjee Mbacké ñu gën koo xam gi sëriñ Nasir Mbacké yaakaar naa mboolem ñu doon topp xamee nañ ci jëmm jooji dolli ci lan ko xamoon ña ko xamutoon xamaat nañ ko tey nag ñu jëlaat kenn ci ñoom fas yéene ko waxtaane mu mel ne Seydina Ali junj na ko léegi junj na ko tey ki nu jukki ci biir defarug sëñ Tuubaa googi nga xam ne sëñ Tuubaa dafa wax ni awaytu maa xawaau saabiquuna wa jaani xawmun muraafiquuna sëñ Tuubaa daa wax ni way jiitu ya mooy ña njëkkoon di ay boromi cër di ay góor yàlla borom Tuubaa daa wax ne am naa la ñu amoon lépp waaye dama caa boole nag am lu ñu amutoon moo Mbàkke loo am te ñoom amuñu ko sëñ Tuubaa daan ne xawmun muraafiquuna mbooloo mii ma defar ñu leen tudde aw mag fii muy seex si ñoom laa am te ña jiitu woon amuñu ko nga xam ne sëñ Tuubaa kon ña nga xam ne defar na leen sëñ Tuubaa da ciy bàkku di ci wane ak ñàkk moromam loolu nag muy lenn ci biir mbirum sëñ Tuubaa tey nag ñu jël ci kenn koo kii jukki ko baa nu jël ci kenn jukki ko tey bëgg koo waxtaane muy sëriñ Xawsu Kan tey turam dëgg di sëriñ Moodu Kan danaa ci dugg bu baax a baax kon tey sëriñ Xawsu Kan la ñu fas yéene waxtaane te turam dëgg di sëriñ Moodu Kan sëriñ Xawsu Kan nag buñ ko dee waxtaane dañ koo bëgg a waxtaane ci bunt yi muy taarixam ay jaar-jaaram maanaam kan mooy sëriñ Xawsu Kan fan la gane jamono man at la kan mooy waay juróom bu góor kan mooy waay juróom bu jigéen ban dëkk la feeñe jamono fan la jànge kan moo ko jàngal num def ba xamante ak sëriñ bi kañ la jébbalu bi mu jébbaloo it naka la fan la tërbiyoo kañ lañ ko wàcce ak lenn ci ay mbiram ak yoo xam ne jëflante na ko ku baax ki loolu mooy waxtaan wi kon ñu teewal nu fas yéene waxtaane kenn ci dongay sëñ Tuubaa yooyu di sëriñ Xawsu Kan ku xamul sëriñ Xawsu Kan nag mooy baay sëriñ Cerno Kan Gasaan ku xamul sëriñ Cerno Kan Gasaan yaakaar naa moo tërbiya sëriñ Seex Lo Ture moom yi di waxtaan ci borom Tuubaa di way sëñ Tuubaa
noo ngi fàttali it ba tey képp koo xam ne am na ku bëgg nu waxtaane ko ci mag ñi baa boog ci njabootu ku baax ki ci saahir nanu ko bindal wax na ko baa mu wax na ko ci sun PV su ko defee danañ ko mën a indi di ko waxtaane sëriñ Xawsu Kan nag bu nu ko bëggee xam ci taarix ci tàmbali moom sëñ Modou Kan la tuddoon li indi turu Xawsu it danaa ko indi ci biir waxtaan wi moom mi ngi gane àddina ci atum 1880 way juróom bu góor mi ngi tudd sëriñ Madu Kan way juróom bu jigéen mi ngi tudd soxna Anta Njaay baayam itam mi ngi bokkoon ci tariqatul qadiriya am njàngam ba mu matee dal jàng baayam moo ko dalal jàngal ko alquran ba mu mokkal ci diir bu gàtt li mu jot a jàng ci xam-xam lépp baayam ci loxoom la ko jànge ci loxol way juróom woowi la ko jànge nekkoon itam koo xam ne ku toppoon baayam la ku toppoon way juróom la ci ay ndigalam di bàyyi ay tereem muy di wattu ay tereem daana ko doxal lu bari itam ci ay yitteem lu ci mel ne ay toolam daana ko ci féete ci wet yu ne ak di ko sàmmal ak juróom moom sëriñ Modou Kan mii ñu gën koo xam ci sëriñ Xawsu Kan ba sëriñ Xawsu Kan turam dëgg di sëriñ Modou Kan waaye li ci gën a ñor moom sëriñ Xawsu Kan ak xamanteem ak ku baax ki borom Tuubaa aji màggi ji dafa am bis am lu doxoon digganteem ak baayam moom sëriñ Xawsu ba am lu baayam naroon jëflante kook moom bay baayam naree loolu bëgg koo jëflanteek moom foofa la ko sëriñ bi feeñu te booba mësta gis sëriñ bi ci zaahir sëriñ bi it mësu ko gis ci zaahir waaye foofee la ko ku baax ki feeñu xamal ko ne ko ci sama ñoñ nga bokk yow Xawsu yow Modou Kan booba Xawsu gi ñëwagut waaye tur wi noonu lañ ko xamee nee na nag foofa nag la jóge moom sëñ Xawsu Kan tàmbuli nag di wër sëriñ bi di ko wër ba fekk ko daaru alimul xabir ku xamul daaru alimul xabir mooy ndaam mooy fii sëriñ daam Abdourahmane Lo moom sanc ko foofa fa la fekk sëñ Tuubaa foofa itam la jaayante ak moom sëñ Xawsu Kan kon sëñ Xawsu Kan sababu jébbaloom daa am lu doxoon digganteem ak baayam ci sabab boobu ci la ko baax ki feeñoo sëñ Xawsu Kan xamoo ko ne ko ci man nga bokk ci sabab boobu lay wëree sëñ Tuubaa ba fekk ko ndaam jébbalu ci moom muy jaayante ak moom foofu ca ndaam sëñ Xawsu Kan léegi nag foofii fa la nekk moom sëñ Xawsu fa la sax nekk fa ba ni baayam faatoo baayam nag bi mu faatoo ci la ko baax ki nag muy borom Tuubaa daal di koy jox suuf ne ko boo demee nga def ko ca barab ba muy fa barabu baayam foofa sax nag kiimaan xew na fa li tax kiimaan xew fa mooy sëñ Xawsu Kan wax nañ ne bi mu demee dafa fekk ay barab yu yees fa ñu dencoon baayam mu fekk fa ay barab yu yees kon ngir mu mën a xam barabu baayam te fekkiwut bañ koy denc loola dana xaw a yéeme nee na ba mu ñëwee nag barab yu yees ya jaaxal ko waaye ni ma ko xamee ni mu def ba xam ne bii mooy barabu baayam neeñu dafa toog ba yàgg rek am picc naaw daari dal ci benn barab mu xam ne foofa la mu xam ne foofii mooy barabu baayam kon picc mi Sëñ Tuubaa moo ko yónni di ko wax ne ko demal ci Xawsu Kan nga xamal ko barabu baayam foofa la ko xame ba mu demee ci waa kër ga itam ba mu leen leeralee ni mu demee dañu ko xamal ne ko foofa la juumoo foofii foofa la kon loolu kiimaan la goo xam ne xew na foofii moom Sëñ Xawsu waaye Sëñ Xawsu bi mu jugee ci loolu ci la daal di dal ci ak tërbiyu tàmbali ak tërbiyoom bokk na ci Sëñ Xawsu ak tërbiyoom mas naa yoral sëriñ bi ak jur di ko sàmmal bokkoon na it ci mag ñi nga xam ne nekkoon nañu sëriñ bi ca gànnaar foofa itam neeñu sëriñ bi daana leen fa tarbiya gu tar ba àggoon ci léeg-léeg neeñu sëriñ bi
daf daa jël kopp baraay mooy cere juñ laalawut di leen ko jox ñoom ñëpp ca la ñuy jëfandiku ci benn kopp baraay bi moom sëñ Xawsu bokk na ci it ak tërbiyaam sëñ Xawsu neeñu sëriñ bi daana ko sant ay liggéey yu bari mu ko koy defal bokk na ci am mbaar moo xam ne doon na sëñ Tuubaa defarloo na ko mu ko koy liggéeyloo foofa ca Sarsara booba ñi ngi xumaat sa Sarsara ak xumaag nee na itam moom sëriñ bi ci biir tërbiyu sëñ Xawsu lu yéeme xew na ca ndax xissa bii dafa yéeme ci biir tërbiyu gu sëñ Xawsu mas naa ànd ak sëriñ bi yoral ko ak satala ayug bis mooy bis ba delsi mooy ayug bis boo xam ne sëñ Xawsu kan la sëñ Tuubaa jox satala gi waaye sëñ Xawsu nee na la ca yéeme ca satala ga ñoom ca la ñuy jëfandiku te ndox ma jeexul ci diirub ayug bis gi ak satala nga def ca ndox di ca naan di ca def lu nekk ayug bis te satala ga jeexut sëñ Xawsu nee na loolu lii def am na gànnaar te Sëñ Tuubaa ko def waaw te ndox ma jeexul moom nag sëñ Xawsu kan moom nag ak jagleem ci Sëñ Tuubaa maa ngi doon wax ci kaw naan Serigne Modou Kan maa ngi tuub Serigne Mor Kan la tuddoon dëgg-dëgg Serigne Mor Kan waaye li indi turu Xawsu wi loola jagle gu ko Sëñ Tuubaa defal dafa am bis am lu leen sëriñ bi doon defloo boobu tuddagut Serigne Xawsu Kan booba sëñ Mor Kan lañ ko doon woowe gannaaw ba ci biir liggéey boobu yi sëriñ bi ñëw di woote daal di ne ana Xawsu moom ku baax ki ana Xawsu ba muy ñetti yoon kenn wuyuwul mu daal di wax ne moom Sëñ Tuubaa xanaa Mor Kan nekku fi sëñ Mor Kan mii ne ankay mu ne ko yaway Xawsu maqaama mu fi ñëw biig maqaama mu ñëw fi yow la biig ci guddi ma jox la ko foofee loolee mu indi tudd sëñ Xawsu Kan gi muy Xawsu Samaan moom sëñ Xawsu Kan loola bokk na ci ak jagleem goo xam ne Sëñ Tuubaa defal na ko ba tey itam sëñ Xawsu Kan mii bokk na ci jagleem Sëñ Tuubaa mas na ko wax lu rëy moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne ko Xawsu mu ne ko Mbàkke mu ne ko gën gëma sóoboon Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin mu ne ko mu ne ko ba ma ko génnee yow laa ca sóobaatuma ca keneen ne ko Xawsu mu ne ko Mbàkke mu ne ko lu waa kër Ibra Fall sañ sa waa kër sañ nañ ko Sëñ Xawsu Kan waaw kay Sëñ Xawsu moom Sëñ Xawsu Kan moo nekk noonu bokk na ci itam Sëñ Xawsu Kan mi ni waxtaane ci ak jagleem ak wóolu gi mu wóolu woon Sëñ Tuubaa ak xam ngeen xamoon Sëñ Tuubaa ci xam ne Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon xisa bu yéemee ngi nii bu mat a teewlu ci lañu xam ne maanaam pas-pas yi mag ñi amee woon seen diggante ak Sëñ Tuubaa Sëñ Xawsu Kan mi doonoon ci kenn Sëñ Xawsu Kan xam nga bi Sëñ Tuubaa nekki ci géej gi xam nga nu mu doon def wallahi mag ñi am pas-pas Sëñ Xawsu Kan dafa dem Ndakaaru xam nga am na ci mag ñi demoon Ndakaaru moom bokk na ci mag ñi dem Ndakaaru ba mu demee Ndakaaru daal di dem ca port ba demee ca port ba di yenu maanaam di yenu ay saako ñu koy fay maam xeeti minebar lu laan def moom Sëñ Xawsu Kan di yenu ay saako ñu koy fay buñ ko fayee xaalis ba da ngaa yaakaar ne da koy denc léegi day jël xaalis ba di ko jënde ay parfum maam di ko jënde sikki ak miski ak xeeti parfum libaane ak xeeti cuuraay yu bari bu ko jëndee xam nga moom Sëñ Xawsu Kan nu mu koy def da koy sotti ci géej gi su ko sottee ci géej gi di wax ne saa yu ma ko sottee ci géej gi borom Tuubaa da koy jot ca saasa xam nga ne lu pas-pas bu rëy ngoog te xam ngeen ne sëñ Siin Njaabi moom it daana bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi xobi garab la daan lekk di naan ndoxum déeg soo waxee mu ne sama sang ba mañ ci tukki ba moom it addiyaam jëm daan yor bu ko masaa yor moom sëñ Siin Njaabi day jël addiya ji sotti ko ci géej gi te nee na Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee la ne ko Siin Njaabi mu ne ko Mbàkke mu ne ko Siin Njaabi jaa abi yeddi lépp loo mas a sotti ci géej gi sama tënk li la tege
sëñ Tuubaa waaye sëñ Tuubaa it kenn xamul lu mu doon moom it waaye sëñ Xawsu Kan mi moom it loolu yi moo ko dal loolu àndan parenthèse la rek sëñ Sine Ndiaye moom ñëwaguma ci danaa ñëw ci moom waaye maa ngi ci sëñ Xawsu Kan nag waaye ku wax sëriñ Xawsu Kan da nga tudd sëriñ Balla Coro wax nañu rek la ci ku baax ci zaahir digganteem ak sëriñ Balla Coro mat naa dugg ndax ñi xam sëriñ Xawsu Kan ñoom danañ ko soxla sëriñ Balla Coro digganteem ak sëriñ Xawsu Kan nee na dafa am bis sëriñ bi woo ko moom sëriñ Xawsu moo ko ñu wax sëriñ Aliyu Baar ne leen dem leen ngeen taal naarul xiraa ndax ku réer guddi sawaraa koy gindi ba mu waxee loolu ba ñu demee ba taal ko nees tuuti sëriñ Balla Coro xaksi sëñ Tuubaa kenn du moom ma dettali ma dada man laa yaxfa alayhi say un juttali bil axfa sëñ Tuubaa nee nag bi sëñ Balla Coro aksi bi mu agsee ñu ànd ak moom dem ci sëriñ bi ba ñu demee foofa la leen sëriñ bi boole ñoom ñaar xam nga sëñ bi daana boole ay maanaam aw mag daane diw ak diw yéen ñaari jàppante leen ndax seen ñaari këri àjjana ya ñoo jàkkaarloo ba mu ne diw ak diw jàppante leen seen ñaari kër ya ñoo dend bu kii sàkketoo kee mën naa bañ a sàkket Sëñ Tuubaa numéro parcelle yi sax da koo xam ci àjjana ndax da koo moom moo tax waaw ma daleel xos naa Sëñ Tuubaa moom àjjana moo tax ma xam numéro sax da koo xam kenn ku nekk sa kër fa mu toll numéro tey sax da koo xam ba noppi di ko joxe loolu Sëñ Tuubaa moo tax ba mu nee na ba ñëwee nag foofa la leen boole mu ànd ak moom sëriñ bi boole ko ak moom loola ma nga xewee gànnaar ñu daal di ànd ak moom ñibbisi ci réew mi fii Sénégal ci la sëriñ Balla Coro ñëw jaaxal mu ànd ak moom di ko liggéeyal di ko jox diirub li sëriñ Balla Coro di dund lu mu mas a bay jox na ko wax nañu ne ab maanaam ab toolam mës la nangu ko fa fàq dara donte mbon la sax mësu koo nangu moom digganteem ak Serigne Balla Coro ba tey ci digganteem ak Serigne Balla Coro Mbàkke Serigne Xawsu Kan tudde na ko ñetti doom moom Serigne Xawsu waaye Serigne Xawsu it ci biir loolu itam ay sañcam maanaam dëkk yim sanc ndax mag ñi Sëñ Tuubaa comme ci masaa defar ba yewi la ñi ci ëpp daanañ sanc ay dëkk ngir di fa yare ak di fa tërbiya ak di fa bay di jox Sëñ Tuubaa addiya waaye nag yaatal njàngaleem Sëñ Tuubaa mi ak li muy woote moo tax yoonu mu teel a law muy Sëñ Tuubaa comme masaa defar rek dana sancal dëkk yooyu ngay sanc nag mooy mu daan yaatal liggéey bi moom Sëñ Xawsu Kan ay dëkk yim sanc am na dëkk bu ñuy wax Daarul Xuddus Kan sancoon na ko ci ndigalul sëriñ bi gasoon na fa it ab teen waaw teen ba ma nga bënnoon bisub àllarba juróom benni fan ci weeru saxbaan ak génnam àddina moom Sëriñ Xawsu Kan maa ngi ciy ñëw teen ba bis boobu la maanaam bënn léegi nag Sëriñ Xawsu Kan mii maanaam lii nga xam ne jot nañ ko fee wax ci biir li nga xam ne daanaka dugg ngi sax ci dëgg Sëñ Xawsu Kan maam di xuusal waaye li nga xam ne lii rek nga xam ne rek moom lañ soo ñun ci di ko indi muy nga xam ne dañuy indi rek di xamle mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa ñooy ñan ak di xamle it seeni taarix ba ku ko bëgg a xam bëgg koo jàng nga mën koo topp fii ci daara ji yooyu rek la ñuy indi ak maanaam yu ci bëree bëri ci ñi nga xam ne xamuñu woon mag ñi ñu xam mag ñi ñooy ñan ndax ñu ci ëpp tur yi ñu ngi koy doo ko dégg ay Sëñ Xawsu Kan ak ay ñooñu ay Sëñ Mor Kan Joppam ak mag ñi garaaw yéeme yoo xam ne tey ñu bëri xamuñu leen daara ji fas yéenaa indi ne mag ñëpp wari leen nem soon na Sëñ Tuubaa lépp nag ci ndimbalu sëñ bi bi mu defee lii lépp nag tër bi Sëñ Tuubaa gërëm ko wàcce ko defal ko mbooloo mu doonoon borom sañ-sañ bu yaatu moom Sëñ Xawsu nga xam ne sëñ bi gërëm ko ci wet yëpp bi mu àggee nag ci wuy ji nag Sëñ Xawsu Kan mi ngi wuy ji maanaam mi ngi wàcc ab liggéey dallu ji bisub ajjuma la wuy ji borom Tuubaa maanaam ci la dellu ca ku baax ki ci bisub ajjuma ñaar fukki fan ak yaar ci weeru gàmm ci waxtu tàkkusaan la ko def ci dëkkam boobu di Daarul Xuddus Kan
ñu indi ko Touba denc ko fi ci wetu Serigne Balla Coro. Gis nga ku baax ki boole gam ko boole woon Serigne Balla Coro. Gis nga ni mu feeñee fii bi mu faatoo moog Serigne Balla Coro ñoo dend nga xam ne soreewun ñu indi ko ci wetu Serigne Balla Coro. loolu itam mi ngi tolloog atum 1955 yàlla na nu borom Touba taas ci barkeem te yokk ay leeram moom Serigne Xawsu ci barkeem xasida yi. waaye lenn ci ak njabootam bokk na ci Serigne Thierno Kane moom la doon tudd ñu bari min ko Serigne Thierno Kane Gassane Gur Yàlla ak Serigne Moodu Kane doomam la ak Serigne Cheikh Kane doomam la ak Serigne Habibou Kane mu mag moom it doomam la ak Serigne Mbacke Kane doomam la ak Serigne Habibou Kane mu ndaw moom it doomam la ak Serigne Cheikh Fati Kane nga xam ne mooy am caatam kon kooki mooy Serigne Xawsu Kane bokkoon ci njabootuk borom Tuubaa gi astaghfirullah waaye njabootuk borom Tuubaa gi waaye bokkoon ci seex yi borom Tuubaa yi bokk ñi nga xam ne ñu toppoon suñu Tuubaa lépp day dugg ci xeyal muy lépp rek njabootuk borom Tuubaa gi saahir waaye nag seex yi borom Tuubaa yi moom Serigne Xawsu Kane yàlla na suñu Tuubaa taas ci barkeem te yokk ay leeram barke borom Tuubaa